Salaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan saa su nekk seen rubrique berne tey nag ñoo dikkaat nag fa seenee ànd ak yéen nag ci togg boo xam ne dañ naan defoon nañ ko daaw fikki déwén ndax defoon nañ ko daaw yàlla nañ ko yàgg def ay ati at muy nan la ñuy toggee ceretam xarit mu fa seene cee ànd nag waa lamp faal tey pour wan leen nan la ñuy toggee ceretam xarit. Waaye nag tey nag moom damaa change tuuti ndax tey damaa dem cosaan ndax xam nga ku ni matt rek ne cosaan la. Tey nag moom maag matt mi rek ñoo fasiyenee ànd rek ba cere ji pare pour togg nag cere ji nag dinaa soxla ginnaaw ndawal muy ndawal bi dinaa soxla it ginaar ku mu neexit def ci yàpp kase ku mu neexit nag daa tiirax ginaar ñu ne dañoo préféré def ndawal ak ginaar comme légume it dinaa soxla ñambi dinaa soxla chupame dinaa soxla carotte dinaa soxla it nawe ak pomputeer pomputeer nag ñëpp xam nañ nag moom fumé dafa ñàkk dinaa soxla it tamaté farci faral sama ñeex ak soble tamaate yokkati kaani poobar laaj lii nga gis nag jaga la moom jaga bi moe cere ji ak haricot blanc cere ji waral ñu naan moo nekk nii moom laa def nii sama leket tàngma ko bee ba mu set nag daa di koy mooñ naa ko ndax damaa bëggrox looloo tax ma jiital mooñ gi ma laala su ma paree du ma def lu dul defaat sama laala rek daa di tey rek cere ji demee boor kon nañ leen fasiyene jublu rek ànd ci nen laay toggee man sama ceretam xarit fii nii damay daal di jublu nag ci man damay flammer samay légume su ma flammer samay légume ba pare dinaa saaf sama jaga bi nga xam ne nii moom laa war a toog ci soos fee su ma paree nag danaa saaf ginaar gi doog a jublu nag ci sama rusi ndawal ñu fasiyene ci àndandoo étape par étape. Gis ngeen nag ginnaaw ba ma tegee sama diw gis ngeen noonu ma flammé samay légume ba mu rafet ginnaaw ba ma ca paree nag saaf naa sama jaga ba ma ca paree ma saaf samay ginaar gis ngeen loolu nag ba ma paree tëjaat naa cindi diw gi sens tuuti ma daal di saaf samay ginaar ba ma saafee ginaar yi nag ba seppi ko gis ngeen ma daal di rosi yàpp bi daal di def sama kaani xeeñ sama laaj ak sama soble tëj ko ba ndoxu ndawal gi yëpp wàcc ma dog cee def sama tamaate luqati bi ma xooyaloon cin laa ngi nii nag damay xaar rek mu dog ma ñuluk su ma ñulugee nag fasiyenee jublu rek si sama nokkos bu baxee ma daal si defaat samay légume ak samay mbese mbese waaye nag jaga ba nag ma fàttali leen ni maa ngi ko teg ne ca biir rosi naa ko sama diw def sama tamaate ba mu dog ma daal di ñuluk daal si def sama jaga def ci sama haricot blanc ak sama raisin laal si tuuti poobar rek ak sama xorom ak sama vinaigrette moom laay pour bomb sama cere ji su ma ko teggee rek nag dinaa jublu si sama cere ji dama koy delloo incha allah. Ginnaaw ba ñoosee suñu tamaate ba mu dog gis ngeen noonu ñu ñuluk ba ñugugee daal dinañ def suñu légume mu daal di baxaale gis ngeen noonu dëbb naa sama nokkos ba pare def naa nag samay ginaar daal def sama tamaate farci bi adagat ndax mu faral sama ñeex ak sama poora boobu ma daal di takk nokkos bi nag gis ngeen ko kaani poobar laaj kaani salade oignon vert ak pooro la am ak sama soble moom laa nokkos ba mu fatt noonu damay xaar tuuti rek cindi gën a bax rek ma daal di ko ciy def def ci daal di siy def sama pomputeer bi ma saafoon ndax damay bañ mu tas wan naa leen it cere ja ma tay ca waañ ba delloo naa sama cere nenaa leen ba daal di koy laalo mi ngi noonu di jóg bu suusee rek bomb ba ma toggoon wan leen ko dinaa ko ci def
kon ñu àndandoo ba tey dem nag ci jeexatalu cere ji, ndax daanaka cere ji pare na def sama nokkos rek a des. Bañ dëbbee nokkos bi def nañ ko si, daa ciy def pompiteer ndax dañ doon bañ mu seey. Cere ji nag tey nañ ko ba mu suus mi ngi nii, gis nga bomb ba ma leen wanoon ci laay ñëw jublu. Gis ngeen commencement ba fin ni ñu toggee cere ji, mujjanteel gi mooy ba ñu àndee cere ji ba pare. Gis ngeen nag sama cere ngi ma ñàkk yàpp naa ko daal sama bool daal def sama soos cere jaar noonu ñu fas yéene koo lekk mu rey sa jàmm ak salaam. Xam nga ne nag bu ñu nee émission berde sam xarit bi nag yéen a tax léegi nag du ma def na loolu daal di fas yéene nag dem changé nag ànd ak équipe bi nag ñu daal di déguster nag suñu cere. Di leen ñaanal la ñu tam xarit koog jàmm ak salaam fekki ko ay dëwéni géej yàlla ubbi wëssëgi may ñu gudd fa nag wér ak wér la ci Bakke Cheikhul Khadim. Waa mbokk yi nag gis ngeen noonu nag indi nañ nag suñu cere fii ci waa équipe bu ñun ak yéen ñoo fasiyéene lekk cere ji mi ngi nii nag gis nga lal nañ suñuy napp daal di taaj jàmm nag di ñaanal ñëpp nag tam xaritu jàmm ak salaam.